barakaatu ñu leen di leen gërëm di leen santé rafa seen ak radio télévision Wal Fadjiri ben waxtu ci Wal Fadjiri li gëna fess ci xibaar ñu tambali ko ko doxu ñaxtu bi nga xamanteni tam jàngale kat yu sumbu nañ ko tay fukki juni jàngale kat la wa SAES priorité tay ngir ñu mëna nak ñaawlu li nga xamanteni nguur gam koy tendeefal ci walu khatim ñu amalon te waron ko jëfé bo ba légui ñu tok di leen xaar école polytechnique bu Thiès ñafay liggéey ñafay jàngé ak jàngale kat yi ne ela fay ram nak bu duggé ci école ba école militaire lay doon ndax itam ay atti att ñu yoré école bobu té itam gisunu ben résultat bo xamanteni dal na xel ci l'école ba way ñu gisat ni nak seen loxo ngay delu swat ci biir ñom nak tok nañu diko ñaawlo té itam duñ ko nangu té duñ ko nangu ëlëk transporteur ya ca Saloum seen njaqare be légui nak wéyagul ndax ca Gambie la Yaya Jame ni nak lu tollu ci juroom ñet fukki junni la camion sénégalais bëgg di fay ben bu ci nek ci walu transport ngir genn fa tax nak ñi ci Sénégal itam nak né door feuyu dal mo am ñom itam tej nañu frontière ba di xaar nak digal ci autorité yi nga xamanteni itam diganti ñaar réew yi ba légui dañoo tek tekaral gënaaw ba dogal bobu daano té sonal lol transporteuru Sénégal yi li mbokk yi bokk na ci li ñu fasiyene jukkal li ci ay xibaar ñu ngi leen di gërëm di leen sante ki nga xamne nak fukki junni lañu priorité ngir nak ñu ñew ñaawlu lepp lu aju ci li ñu xati mon te nguur gi tam ba legi jëfewuko te ndefal gogu nguur gi te ndefal nak metti len bañ nak seen bolu muñu kay fessna a tax nak ñu priya jangale kat te ngir mën ka ñaawlu waron nak joge ci fastef dox be ci rond point SGDO dinañ ci delu ci wata école polytechnique bu Thiès ñafay liggéey ñay jangale ak ñi jang ne la fay ram bu duggé ci école ba mu doon école militaire ndax itam dañ gis né seen loxo ngay delu ci gannaaw ay at ci gannaaw ba ñu ré l'école ba té itam gisun ci lenn ci jëm ci walu tan ñom nak ñu gis né nak fokati mo fay waja feñat ci walu militaire ñom né nañu duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk Maguette Thiandoum mo wax ci seen tour ñu déglu ko ci micro Gourgui Samba Ndiaye militaire yi duñu and ak ñom mënu ñu and ak ñom liggé ndax dañu and ak ñom digënté 1973 ba 2012 biñu ko géré amul kenn ku fi am plan de carrière ba biñu fi joggé ñi nga xamné def nañ fa 19 ans amuñu plan social amuñu IPRES biñu fi joggé pour reverse université de Dakar ñafa nekkon ñepp dañu den bind ci sen kayit radio ba paré reverse len université Dakar ñu perte lolu lepp li olof di wax nak kundo bin ray sa mam bo gisee lu ñul da ngay daw départ volontaire saxañu gënal militaire yi donc pour vous dire que enseignants yi ak personnel administratif technique et de service le colo nañu dinañ ko xexé xex ba seen énergie jeex mais tay duñu nangu mukk militaire yi ñew kon tak derrière waja dugat ci polytechnique neexul ñafay liggéey ak ñafay jangé dinañ ci delu ci wat ñepp ñu aju ci walu transport itam amna ñu leen nakari ci frontière Gambie ndax kilifa dañu jël dogal dal ne camion Sénégal bu fa dugati juroom ñett fukki juni dal dinañ ko indi fay ko wa Gambie bala nga fay mëna def lepp wala nga genn réew ma lolou itam nak tax be ñi fété ci Sénégal ni nak door feyu ñom itam tej nañ frontière ba lolu nak indi jafé jafé ci yoon wi ak ñi waroon dem ak dik Amadou Limbay togal bi président Yaya Jame jël dal di tejj li nga xamanteni moy frontière yi neexul ben yoon transporteur yi nga xamanteni ño nekk fi ci diwanu Saloum ñom sax yok nañu ci ne duñu fay ben yoon juroom ñett fukki junni bi nga xamanteni mom le président Yaya Jame tek ci camion bu nekk ngir rek mu mëna jéggi ya li di frontière bi autobus sa sét camion jogé Dakar yoré jëm Banjul mënoo ci passer 200 000 francs so ci génné sa fakk débat fay bak bo défé say pep bo démé mënoo défé 25 000 francs nga wara sa sé retour pour dé wara jox transporteur bi 100 000 francs wala 150 000 francs koku buñ lay laaj 400 000 francs moy buul duggati sama réew ñun 400 000 fan lañ koy jëlé bay fay 400 000 amuñu 400 000 ñuy fay pour dem Gambie
Et avec ce que nous avons dit, nous avons dit que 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 nous Louage Bach d'Angoyer, l'unique État Sénégal, l'unique de l'État Sénégal, l'unique conseil à Ken, nous en tant que responsable syndical, nous ne sommes pas responsables de votre dossier armé. Transporteurs sénégalais, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des choses, nous avons été en train de faire des ziara mi ñu amal at mu jot jaglel ko ku tedd gi di Thierno Amadou Oumar Samba Ba ci kité amal nañ ko way nak wol lekon na buntu ngir njabot ga ngir nak ñu yeglu wat ndax itam li ñuy duppé modernisation ci walu dara dañ koy dégg wala courant ak yoon itam naka nonu té itam askan yi bu bes bobu joté dañuy jog ñom ñep daldi wut ci té dëkk ba way ci ay choono gu metté ngëti lañ fa yexi correspondance à Boukan deku ci kité di goxu islam ak soufisme fi lañu amalé 58e édition ziara annuelle biñu jéglal khalifa général feu Thierno Amadou Samba Oumar Ba ulema imam serigne yena notable yi ak yena disciples djégo won fu nek rafetlu nañu gëm gëmu khalifa gi ak numu rañé won l'islam jotay gi nak nekkon occasion bu maga mak ci njabotu khalifa gi di ñëwaat rek ci seeni dëkk bi numu bindo Cherif Ba di dom ci khalifa gi lolu aussi Il faut nous aussi une doléance depuis fort longtemps. Nous avons une affaire de faire une pour intégrer Khalei et pour tout l'arrondissement là et le département. Alors le problème, nous avons établi nos gars et des sous courants. Parce que sans énergie, il n'y a pas de développement. Nous ne savons pas pourquoi jusqu'à présent nous n'avons pas d'électricité. Depuis 2 ans, on a le courant, on a les poteaux, on a l'installation. Mais chaque fois, ils nous disent que demain, après demain, ça dit ça. Nous souhaiterions qu'il y ait le courant maintenant. Qui dit sous-préfet de Saldé Itam, Guinao Boumfoye Kete Aï Kadam, Mom Dal Danyan Lurek Askanwi, d'où nous faillissons les taxes rurales, Ndiaksar. Impôts aussi, benen fan la parce que gis nañ ni aussi ñu ci bari dañ koy safantal parce que té xam nañ ni commune té ci lolu lañu mëna yaakar pour mëna def sen contrôle wala mëna def yenn investissement muy 600 francs bo xamné dañ koy laaj nit ñu def ko mëna la jural ñu parce que ci lañu suko def pour mëna def yenn investissement maire yi buñu démé fen bëgg nañu li bëgg nañu li bëgg nañu ak bëgg nañu dispensaire té benn moyen amu kon nak lolu nga xamné lu ak tout la Il faut aller rek, jullie di fi dajé won yépp ñom woné nañu que luñu gëna jambat ci jamono ji modik état bi gaaw jublu ci modernisation des dara fi ci sen diwan gi fi ci podor sen atanga bu kan pour la télévision Fadjiri Aboukan ñu tabbi ci walu politique LD bu téngéj ni tudaleen Farissakh do tax ñu farak Macky Sall ci li mu jël dogal ci juroom ñaari at yi ñu ko défal wala bok itam dañu japp ni sax njumte la te ñu ngi wo ñep ñu du moy référendum bimu japp ci ñaar fukan ci wéru mars ñom nak andak ki di Mamadou Ndoye Sène Djital ñom né nañu parti LD dal mu ngi andak wa ñom Macky Sall seen mbokk la ci walu politique way itam li mu def ci dogal anduñ ci te duñ ci andu mako Souleymane Gueye mo yoré seen cadeau ñu déglu ko ak Najib Sagna réew mi mo soxla ay ñiko yoré di sam seen cadeau et cadeau gogu dafa am solo lol ci yorom réew konté léppam solo tay moy président Macky Sall lam waxone mu respecté cadeau té mën nako ndax constitution ma fi nek constitution bi bu ko chambaré wax na niñ koy sopal ñé lén ci lolu yakarna référendum la bok ne pas respecté la constitution moy nga def ko nga xamanténé yoon constitution bi mayew ko
mais constitution bi da ko maye ba paré peuple nak buñ ko waxé yakarna batam mo nek ca kaw waye tay constitutionnel nenañ yi até na luñu mebeut yakarna ray mebeut ray nit ke du ko até ko nit lañu até acte lañu até avion la joxé té avis bu baaxu na navi partisan bi xamanteni da fay dello rew mi ginnaw ma tek ci né nak ma ci sal da xamné rew mi ay ginnar bu le sa ndombe ba paré ñoo du wañi essence du wañi diwliñ japp sénégal ay ginnar donc il faut sénégalais wax massivement que duñu ay ginnar duñu xol duñu xoy mouvement yana mar néna li président Macky Sall def amul benen tour bu dudul wax waxet ñaari cadeau yoy nak bok na ci li ñu ñawlu nénañu nak dinañ bok ci référendum bi waye lén rek lén taxa jok moy waskani nak ñu né dét bañ ko be tedd ci naaj bi ndax bëgguñu dal li nga xamanténi ay réforme la président proposer ko Diall dembu lañ doon amal ndaje di janok taskatu xibaar yi Omar Kayré sammu sa kaddu day lu mënta ñak ci démocratie li nak le mouvement yana mar xamlé ñom ñi di wax né Macky Sall woné na ki mu doon gannaaw ba mu né 5 ans yi nga xamné mom la diggé won ak askan wi dotu ko mëna respecté buñ sukkandiko nak ci Fadel Baro li nga xamné mom la njiter réew mi def du lenn lu dul wax waxet comme nako Abdoulaye Wade défé won ba Macky Sall fallu fogon nañ né dal nañ fo xamné politique politicien biñuy xex wax waxet biñuy xex am politicien yo xamné leader politique yo xamné dañ ñor gi nax askan bi diggé lu leen neex suñu paré def lu leen neex fogon nañ né jeexna waye Macky Sall dé tank bi mu tek ni wala ne yaakar bobu non yep mom newu ci mom wala ni ne askan bi mu lañ ko nej len nax di laqatu ci loi bi di laqatu ci ginaaw institution yi pour di def la neex mo ne day Macky Sall amon na yeneeni pexé ngir sammo ak kaddom li kiko xamlé di batay coordonnateur yana mar bi 103 constitution mayon nako gouvernement bi premier ministre defar ben proposé projet de modification de la constitution mu jël assemblée nationale comme ko mo fa am majorité ñu adopté ko ñu soumettre ko peuple bi dem référendum mayon nako ko sant article bi mayon nako ko yoon mayon nako it comme ni mako waxé sank mu né OK déglu na assemblée déglu na avis wu conseil constitutionnel légui dama déglu avis wu peuple bi yeen lan ngeen ci xalat su ngeen ko bëggé ma def ko mu jaral ma nak ndax Sénégal jaral na ma ak respecté sama kaddu jaral na ma sax ma démissioné faire confiance ci sénégalais bu ko defone xamna sénégal amna gor ndax su bu ñun ñep dinañ jappalé ko ci lool ba mu falluat ci référendum bi nga xamné nak ñong ko na ma amal ci ñaar fukki fan ci wéru mars bi di ñew Fadel Baro néna ñom wa yana mar danañ ci bokku waye nak nara voter non ak di ci wo askan wi yépp li nga xamné mo yembon ci réforme yi nga xamné ñun ñu ko doon jambat chambar ko ci assise nationale projet de réforme des institutions chambaron ko ci assise ci commission bi génné ko jox ko mom lool lu ci ëpp da ko jël sandi ko feulé jël la ko ca neex rek tek ko légui nak loolu la ko ca neex bu ko jaaré ci référendum bo xamné bu jallé mom dina ko permettre sax mo am 3e mandat mu xol la ko ca arranger kon ak nam ko neexé mu bëggu ñu ko naxé rek donc ñun fokk ñu léral askan bi né len dédé ki kan limu nak du jamm ci réew mo waral ñuy bëggu né ñëpp na ñëw ñu def non woté non baña tok suñu kër yi mu jaral ñu lim ko jaralé ba mu jël convoquer référendum ñun nañu ko jaral ñu ñu dem woté ji aussi pour def non pour que ëlëk réew mi xamné sénégalais yi xamné ak surtout parce que buñu ko buñu réussiré lolu inshallah ta yalla dañu ci may ndam fi ba téméré at ben politicien duñu naxati ndax dañ xamné askan bi yéwuna té askan bi xamna fi mu jëm wax ji nak mi ngi jip gannaaw bi nga xamné njiital réew mi dat nay amal ab adresse à la nation mu di nak homme politique membre de la société civile wala bokku simple citoyen yi ñu upp ci ñom ñongi nakarlu mi nga xamné mom la Macky Sall doxalé ta sax ñu japponé amona occasion bu mak ngir bokku ci nit ñi ni gëna magal ci Afrique wa rado itam nenañu dal taxaway président Macky Sall ci bi yon anduñu ci tay itam nak bokku na ci liñ fa fassal nenañu président Macky Sall dogal bi mu jël nak itam nga xamne dafa am dum digewon ci jëfewuko jaaxal na len be tax ñuy yëgal itam nak ne conseil constitutionnel ligéyam du jël dogal way itam day joxe rek ap xalaat Aboubakary Mbodj mo indi yoyu leral ci micro Kidi Birama Ndiaye ci engagement bu mu digon sénégalais yi dafa wax waxet c'est-à-dire que li ñu doon bañ demb 2012 ma waxon waxet mom dafa wax waxet dafa digon digé wat lolu kenn mënu ko nangu ci sénégal parce que sénégal toll nañ ci démocratie ñepp xam nañ lan moy yoon ak lu yoon bi lu yoon bi nga xamne bi ñu wara dawal lolu mo tak nak ñun duñ ci d'accord tay duñ ci d'accord ëlëk té lolu moy position radio parce que avis conseil constitutionnel bokul yi nga xamné ni ak décision
lolu motax sax dañuy waxone nañu saytu conseil constitutionnel ñi changer ko ñi def ko cour constitutionnel parce que sénégalais yi président de la république lañu élire ñu conseil constitutionnel dañu ko fal ba paré mom mu dem nommer ñu nek ci conseil constitutionnel mais ñun sax d'accord ñu ci conseil constitutionnel ñi ko doxale parce que ñepp dañu len nommer ki nga nommer nak li nga bëgg lool lay def té xamnañu ni ko conseil constitutionnel dafa am limite ci Sénégal lolou motax commission nationale de réforme des institutions sax dafa lajone ni def cour constitutionnel même boudé dañuy nommer yenen magistrat yi ñi tan len ci yi nga xamné ci ay magistrat ñom ñoy tan sen bop ñan ñoo len togal fofu ñu élargir ko sax ci ay faculté de droit yi wala ak courel yi défendre ak lepp doomu adama ñi ragnu len ci liguey ca Touba nak ay kilifa di ne dañ sol sen dal ñom dal di wër adina ndax nak la len ñor itam ñom ci référendum bo moy fexé ba ñepp ni dét dal di itam nak sanni lepp lo xamantene président proposé nako nonu nak nenañ seen doxalin la buñu nara nas mom Serigne Longor Mbaye sax neena liko gëna metti ci mbir mi nga xamantene moy proposition yi moy liñuy duppé laïcité nga xamné nak japp na né amna nuñ koy doxalé ci réew mi té neexu ko ndax dafa melni kuy wéddi boromam Serigne Longor Mbaye ñu dégglu ko ak Mamadou Matar sa bi nga xamé né président waxon na fukki point yé juroom mu amone ci ben point 15 bo xamné ci la doon wax la sacralisation de la laïcité manam verrouiller li nga xamné moy laïcité dañu jogone né lolu nun à 98% croyants chrétiens et musulmans deppout ak sunuy ngëm ngëm deppout ak sunuy aada laïcité boko dello ci philosophie bi nga xamné moko créer tagn ban ko remonter ba 1651 ci digënté pouvoir ak spirituel la nga xamné la ca Thomas Hobbes wax moy mana li xétu politique wala république ak lum ci mana don lu ne ci forme occidentale diine bokku ci yalla bokku ci ko ci la franc maçon bokku ci la laïcité ye bokku lolou motax nun wax deug yalla nu don ko xex ne danañ def campagne def pression ci parce que politique rapport de force la danañ dem séti kilifa diine yi séti association islamique yi dem ci église ba pour que buñ meunte retirer la laïcité itam ñu dindi verrouillage bi bu laaje ñu waté contre danañ ko def bu laaje ñu waté abstention danañ ko def waye wat bi mom jëpp mëna luy nekk la ndaxte ay citoyens lañ te gëm nañ ne comme duñ def élection 2007 gisuñu fi ñuy précipiter wala ñu yaq xalal alal réew mi ci def ab référendum bo xamné jëriñu dara ndax li nga ban duma juriste waye limay gis ñu bind ko lu fi amone la lenn dong ci ñoro nit ñi xaj na politiciens moy mandat bi wala wañi at yek yoyu ñun nak li ñu ñor moy diiné ji bu fekké dañ ci profito nak bëgg ci las jaan ci référendum bi bëgg ñu ci def ay yéfer yo xamné day yaq suñu pass pass ñun chrétien yi ak musulman yi ak suñu borom bu boba dañ def campagne bo xamné da nañ ko léral ci sharia bam lér nañ ak wa église bi dañ ci and boba dañuy voter contre parce que lolu suñu foi la ni ñuy koy waxé dal moy suñu foi mom constitution bi bu meunta wañi nga xamne ni moñu yobbe dérive yi ñu am bañ amé indépendance ba légui itam duñ ko ci teunk nak yewnu ci yew ci askan wi ñewagul lool mom duñ ko nang jeunesse pour la démocratie et le socialisme JDS ñom kurel gogu bottu ci parti socialiste nak nenañu liñ mëna def ci réew mi dal be jakarlo régime Macky Sall moy taxawal ab kurel gu ya go xamne du bayyi kenn du bayyi fenn bu ko defé itam xeer bi mëna am doole giñ ci soxla demb itam ñom nañ jakarlo taskatu xibaar yi ngir nak joxe seen yene gannaaw ba dogal bobu wadé ñu né nak président Macky Sall conseil constitutionnel def ko natal juroom ñaari atu mandat Babacar Diop moy seen coordinateur ñu déglu ko ci micro Omar Kayré timis gogu Mamadou Diop joge fi dañu andon ak mom nekkon do won obélisque bakkanam des obélisque ndaxte mom Mamadou Diop dafa amon fu mu don xol Sénégal ay yenem pour rew mi lolé lepp Macky Sall dag nako wacc ndax lan nguur ak nguuru go xamanteni mi ngi ci ay loxom mom ak ay ñoñom ñi japp ni Macky Sall dafa wor nañu ñun ñi nekkon obélisque wor nañu ñun ñi nekkon ci assise nationale yi wor nañu ñun ñi nga xamanteni dañoo waté won ngir falko ginnaw def na lool kon ñun li ci dess moy ñu wax askan yu mu taxaw ñepp ñi nga xamanteni ñom ñi ngi continuer di am yaakar ci rew mi ni yew mi war na mëna genn ci guddigu
ci lendeum gi ñu né ngir dem ci beut set dem ci fajar ñu wo leen ñu taxawal ak kurel gu bess ci ñu tuddé ko forum national populaire suñu ko taxawalé dina liggéey ci ñetti mbir mbir mi ci jëk moy référendum Macky Sall bi nañ ko def référendum révocatoire nañ wan Macky Sall ci référendum bi ni mom mënatul jitté réew mi amatul benn crédibilité amatul dara lu ko déssé ci ngor lo xamni warna mëna jitté réew mi benn moy point bi ci jëk deuxième bi moy buñ ci joggé ñu taxawal benn gouvernement de transition nationale benn gouvernement d'urgence de transition nationale buñ ci joggé ñu taxawal kurel gu bess kurel go xamanteni ñom li seen liggéey moy ñu reud ñu bind ab constitution bu bess constitution bo xamanteni li nga xamni moy yene askan wi ñom dinañ ko dëxañ ci biir xex bi nak yaatu lol ndax ci walu politique ak diine ak société civile yep la feus way ci walu politique bi amna ñu ci dugat ci langue ji ñi nga xamanteni ñoy wa rew mi président rew mi di Idrissa Seck mom ni ki demb jotna itam waxtan ak taskatu xibaar yi mom neena nak amna lu bari lo xamanteni tay bu ko président Macky Sall setlu won du xalaat mako di wax waxu juroom ñaari at ci bopu nguur gi mom neena nak mu ngi wo sénégalais ñu won gannaaw ki di président Macky Sall ndax itam wax jëfé mo koy faj Idrissa Seck dembu la doon tasek ni nga xam ñoy taskatu xibaar yi ñap bi tay mo ñu fa togalon gannaaw ba njitu rew mi Macky Sall feusele lankal bu ko conseil constitutionnel amal si mandat bi nga xamné da ko bëggoon wu jëlé ci 7 ans yobbu ko ci 5 ans xelaatu ki di Idrissa Seck ci mbir mom le njitu rew mi kenn xaru ko ba toxi li soxal askanu Sénégal moy ñu indi ay safara ci jafé jafé yu tar yi muy dundu bis bu nek wolof yi ñoo lepp ne gor ca wax ja tay nak li xew demb li muy firndel fi ci Sénégal ci Afrique ak ci adina bi moy ñepp masé nañu ne ci ñaari anam yoyu manam indi safara ci jafé jafé yi ak samonté ak sa kaddu njitu rewum Sénégal dess na ci ginnaw ci façon bu jéggi dayo ci ay kaddom ba tay Idrissa Seck mi nga xamné mo jité parti bi ñuy dippé rew mi mu ngi xamlé rek ki di président Macky Sall dafa laqtu rek ci gannaaw conseil constitutionnel bi ngir baña jëfé ak digeem yi nga xamné moko défone ci kanami sénégalais yépp mu ngi woné sénégalais yu taxaw deugal sen bop woné sen fulak fayda ci bilé mbir ta wan gannaaw bép projet bo xamné président Macky Sall ak kit gouvernement ngam tégal na len ko sen kanam li ci dess moy ñu jël ko téggé ko né té wax askan wi yoon wu lèr wu ñu mëna jaar pour safara jafé jafé yi muy dundu ci dundu gi ci njang mi ci dem bék dik bi ci wërgu yaram gi ginnaw lu ñuy safara bi ñuy indi ci jafé jafé yoyu dello kaddu kilifa dayom ki di Idrissa Seck mom dafa gis na rek président Macky Sall dafa jëfé wax waxé rek lool mo tax fum toll ni mom Idrissa Seck japp na né ki di président Macky Sall askani Sénégal bi yépp la toutal loolo waral Idrissa Seck mu ngi ñaan bép sénégalais mu takku liggéey ta xamné lu leen xaar ci nguru Macky Sall du yomb ben yoon aw kon tabbi nañ ci walu tagat yaram ligue 1 sénégalaise cheikh tidiane gomis mang lay nuyu ousmane sen mang lay fay duwan nak bo moy tul mon na jitu ci rawante bi tay ci ngone waw tay di ci ngone ousmane sen wax nga ko tay di ci ngone ki estate demba job AS Douane mom moy dalal ki di jaraf bu Dakarou match choc la ci match bobulé AS Douane bi am fukki pogn ak djoum bu ci amé ndam rek mën na jël bop raw gadou gi jilé fa ki nga xamné moy Olympique de Ngor té am fukki pogn ak djoum ñett kon nak ki nga xamné moy Douane bal bi nak mu ngi ci seni ay tank wayé bal bobu nek ci seni ay tank bala ñu koy mëna
manam jël dikoy doxal dinañ ci fekk tamit ki nga xamné moy jaraaf bu Dakarou nek équipe bo xamné mu ngi nek ci soufu classement bi bëgg na fa genn lool kon nak momi tamit dina ci ul kon nak match bobu moy jéxal li nga xamné moy 12e journée bi waye nak 12e journée bi doxé nañ ko talata ba lañu genn Olympique de Ngor mom mo daan jambu bu Louga ba taxna mo nek ci bop raw gadu gi US Wakam daan NGB ñaari tali ben bal ci dara Linguère mom daan bu petite côte ñaari bal ci ben ba tax ba Samba Linguère yi jogé nañu manam ci zone de relégation bi Casasport Demba ki di sunu or bu Djourbel deuk manam bet ci deukam dan ko ñaari bal ci ben Guedjiway football club mom ak Jambar ndam demun ndam di kul ken dugalul dara stade de Mbour mom ak Goré tamit fofu ndam demun ndam di kul waye nak ci match bobu lañuy dess dem ba ci Caroline Fay fofu nak ci match bobu le stade de Mbour bu amul ndam rek day jël bop raw gaadu gi waye nak amna lu bari lu fa xew day dem rek and ci ak ki nga xamné Le vierge qui a sanctionné la rencontre Stade de Mbour Goré satisfait pleinement l'entraîneur des insulaires. C'est bien quand même, parce que aussi c'est un match aussi en fin de partie peut-être. Digënté Stade de Mbour ak US Goré ndam demul ndam dikul ken dugalul sa morom dara Ali Mal entraîneur Goré diko rafetlu bu baakha baax tay mom lumay mëna wax sax amon nañu temps amon nañu match bi pour gagner ko amon nañu parce que ñun ko upp situation tay mom on a fait vraiment un bon match seulement situation yi but bi mo dess rek waye dañu gëna liggéey rek pour am but inshallah yalla baxna dal football la mu wuté lolou nak ak gis gisu Alousseynou Sène entraîneur Stade de Mbour mi jappané ay joueuram niñu tambalé match bi mo baxul ñun malheureusement niñu commencé match bi baxul lolo ko jafel choix joueur yi doon out baxul buñu waré dem ci kanam yenn say ñu jé ko ci ginnaw bu waré latéral ñu sañ ko ci kanam donc moment bobu ñuy koy sét match bi mi-temps ñu ñëw en deuxième mi-temps andi wat yenen affaire changé ay jour mais bon fekk na ñom sen défense taxaw bëgg am ben point bi ñom ñu xéxo ñom ben point bi si ana lan la mini trêve internationale bi def ci équipe am Ali Mal néna jafé jafé la gu baax ci walu footballeur sénégalais yi xam nga affaire équipe nationale mo tax nit ñi di wax yenn yi man je pense que d'abord nañu xalaat né jour yi ñom ñoy jouer jour le koy ñom ñoy jouer soxla nañu di dem ci bitim rew di fa jouer ay match lañu wara wax tay moy nañ leen wutal comme match yi mel nonu parce que vraiment lolu lu bax la té loloy lu gën nañu japp jour yi parce que jour yi ñom lañu jaay do entraîneur lañu jaay parce que jour yi bay buñ démé ñu gis leen ñu jaay ci ay jour yi bari parce que ñun lolu moy suñu liggéey ñu leen di tangat ñu mëna am contrat ñom ñu génn dëkk bi ginnaw biñu ñaké rafetlu nak nul bi sen équipe bi am xiro ak ngaayo bu tar doxna digënté ñom ak ki tagat sen équipe bi ba taxna Alousseynou Sène néna mom dotu len bayil dara door fayu lay doon supporter yi amna ñen ñoo xamne mom c'est pas la peine sax ñu ñëw stade mang koy wax ci kaw mën nañ baña ñëw stade parce que mënu ñu sa ñu jouer course sa nangam tan day lolu dafa yomb trop rero bi nak dox digënté Alousseynou Sène ak yenn ci supporter stade de Mbour du gulet ñukoy néméku ba tax yenn ci setlu kat yi nek ci diwanu Mbour japp ne sey bi moy waja tas digënté ñaari patch yi Bourguet, Radio Télévision Walfadri, Tierno Daf. Tierno Daf, Cheikh Tidiane Gomis, Ligue 2 Sénégalaise, Fouk ak ñaari lu bes bi nak lañuy tewlu ay résultats. Waaw, ay résultats waye bala ñu ci ñew Ousmane Sène, tableau bi limuy wone mom moy ñaari jogante yi am tay ji ci walu li nga xamne mom moy jom fuk ak ñaarel yi journée bi xolal ci souf duk moy dalal tay ji ci Amadou Barry Tenguet football club nek ci bop raw gaddu gi wa Tenguet nak ñom dañu bëgg ba légui dess ci bop raw gaddu gi waye nak faaw ñu am ndam
tay ji wayna bu match bobu weso bu juromi waxtu joté yego bu sikap moy dajé ak port autonome de Dakar ñaari équipe yi dañu soxla pogn pour mëna yegg ci kaw lidi 12e journée bi nak jé won nañ ko nak depuis ci talata a expliquer modan éthique ci ñaari balti ben Dakar sacré cœur modan aswa ñaari balti dara nak mom ba légui mu ngay wëyel rek demb dañ ko dan dekkam bagage moko dan ben balti dara nak moy ndaré kay foot mom dafa dan yu metti renaissance bu Dakarou djoromi balti ben Ousmane Sen ñu daldi dem ci walu basket coupe Saint Michel carré d'as bi xam nañ ko manam ñent ñi nga xamanteni tam ño taxaw ci kaw podium voilà Ousmane Sen ni ngi ko waxe nonu la legui nak xam nañu demi-finale coupe Saint Michel nakalay teddé bala bobu nak ñu wax leen demb quart de finale yu mujju yi Mermoz Basket Club mo dan Medina Basket Association 71-66 qui dit Union Sportive Wakam momo dan Asfa militaire 60-55 ba taxna legui fumu nek ni Ousmane Sen xamna ñu legui kan ak kan ñoy dajé ci li nga xamné mom moy demi finale bi comme ni ko waxé carré d'as bi kon nak AS Douane mom moy dajé ak US Wakam ki di Duc dajé ak ki nga xamné mom moy Mermoz Basket Club kon nak lolu mom moy demi finale li nga xamné mom moy li di coupe Saint Michel coupe la nak yo xam nga Saint Michel yag na koy deg di tam ci ay jamano ma ko don deg ñukoy def reportage ak ay équipe yu mag yo xamanteni don nañ ci fess té lolu itam dina woné né basket du Sénégal yag nay dundu waye nak bo sétlo itam Saint Michel ak fam tambalé bi légui melni waron nañu wésu fi dé bu fékonté né li ci wari fam waw deug la Ousmane Seydou xam nga Sénégal nak mom manam ay ciopité manam danaka baré wul luñ koy indi ci suñu tagat yaram mom lay togn suñu samay xaritu dirigeant yi néna len yeen ba légui li fi mam bayi won ci lolu rek ngeen di sukkandiku dafa laaj nak yeen ñi nak ngeen indi tamit yeen ngeen ëndalé dara ñom nak indi wuñu dara comme niñ ko waxé Saint Michel geej def yag na fi bimu fi nek depuis ci année 70 Saint Michel ji jël nako lu ëpp aswa police bi ngay gis légui amatu sax jël nako dénga équipe yu bari jël nañ ko ba taxna laaj na ñom tamit ñu indi ay yu bes indi yenen ñom tam ñu xalaat tek ko ba nga xamné kon suñu tagat yi xam mëna am ay djégo parce que fumu nek ni au lieu que mu dem kanam mu ngay dem ginnaw té ñom xoluñu ko ranuñu ci compte tagat yi xam Sénégal mu ngi gën di déllu ginnaw jagar bi dal warna dem jar bi nak fess ñu gëna wut buntu bu ñu salé mbir dañu waral liggéey nak Ousmane Sen mojjitu ku liggéey fayeku ku liggéey nak do fayeku yeneen dëkk ñu ngi liggéey ci walu tagat yi xam ñu ngi fayeku waye ñun ni bo gisé ñun fayeku ñu amuñu ndam amuñu dara mu ngi non nak ñu lay gërëm di la sante Cheikh Tidiane Gomis naka nonu rahmatullahi sall ak ñu mandalon nepp ci régie technique bi di xaar nak ki di mam antandour lañuy dem nek jox kaddu gi legui mom ak gani muy dalal ci deuxième partie bi ñaarelu patch édition 14h bi ma ngi gërëm di sante di tam di len woowat yeen ngeen telu wat mam antandour ak li mo andal ci magazine bi wassalam gëram bu baax baax Ousmane Sen ci yaatalu xabar yoyé xaj bu jëk bi ñu jall ci ñaarelu xaj bi ak xabar bi tiré wi lañu kay doré gannaaw lolu ñu jall ci reportage bëss bi gannu xabar yi tay di Abdourahmane Sow nek jitu COS M23 fasiyene ñew wax ak ñun lepp lu ñeel walu mandat présidentiel bi nga xamantene pousse nañu ko bu juroom ñaari at leneen luñu mëna japp ci ñaarelu xaju xabar yi mo di li gëna fa xëtu yene kay yu xëyé
faram faccé bi ci kanam touti lay doon gannaaw biñu leen yow ñu daldi door li nga xamantene modi ñaarelu xaju xabar yi daldi jall ci li nga xamantene modi xabaru biti rew yi and ci ak Ramatoulaye Sarr dem ba Turquie wax ci lu ñe l'attentat bi nga xamantene amna fofé ci Ankara ba lu tolok ñaar fuk ak juroom ñetti doomu adama ñak ci seen bakkan te itam li nga xamantene modi nak jëf ju ñaaw jojé.